intelligence artificielle moom danga koy wax li nga bëgg rek mu defal la ko àdduna bi technologie bi man maa nekkoon damaa bëgg benn message pour sama chaîne YouTube bi 3 messages kese lañ ma may nag pour mu nekk gratuit xaaral ma laajaat ko leneen lu ma bëgg. Écris-moi une lettre de félicitations pour mes parents. Ok léegi xaar ko ba xam lu may andil ban lettre la may andil la yéex na de ma nga ca kaw de ndax waaw xaaral ma jëmee ko waaw defar lu ma leen ay lettre baa ngi nii yónnee na ma lettre bu ma félicite chers parents, je vous écris cette lettre pour vous exprimer toutes mes félicitations à l'occasion de lettre bi la ma bindal. Maman et papa, je suis tellement fier de vous et je suis convaincu que votre réussite n'est que le début d'une belle aventure. léegi fii nee na ma def ci sama nom ci lettre bi léegi nga copier ko lettre baa ngi nii su la neexee da nga koy copier daat koy yónnee say parents partager ko ci sama WhatsApp caay àdduna fii la toll léegi lu bari mën nga cee bañ a sonn lettre baa ngi nii xaaral sama nom sama tur ma def Assane Fall loolu rek moo ciy nekk sama coono su ma tuddoon sama tur sax moom moo ma koy rempliral maa ko tuddul ci commencement bi nga lettre baa ngi nii